waaw maa ngi leen nuyu maa ngi nuyu bépp mbokk internet seen téléspectateur yëpp di ndokkeel ñi nga. Malal depuis kañ nga nekk responsable politique APR. mën naa ne depuis bi ñu créé APR 2008 ñu def suñu premier anniversaire 2 janvier 2009 fii ci Djiddah Thiaroye Kaw ki nga xam ne mooy tey njiitu réew mi son excellence le président de la République moo ko présidé woon. àndoon ci responsable yu bëri jamono jooju boobu ñu ngi nekk dans l'opposition fii ci Djiddah Thiaroye Kaw ba terrain CFA ñu defoon ko aussi ci anam yu métti yoo xam ne vraiment mooy fàttali lu bëri am na ci suñu yeneen collaborateur ak suñu yeneen camarades de parti. est-ce que tey gis nga ni Idrissa Seck am na place fii nga xamante ni mooy biir APR. waaw APR parti au pouvoir la parti au pouvoir boo ko dee xool dafay am nu muy doxee ñu ànd ceeg benn coalition macha allah bu tudd Benno Bokk Yaakaar tey ngay dégg la grande mouvance présidentielle sant yàlla la tey ba ci ñi nekk ci opposition bi ku ci am parti ñaan nga yàlla un jour parti bi am ay maire am ay député am aussi régime boo xam da nga koy téye lu yàgg ànd ceeg coalition bi ëpp doole ñun bi ñu yàlla dimbali am na ñu booleel depuis 2012 ñuy ànd Idriss Seck kese ci génnoon dem fekk ci langue opposition bi tey bu ñu dundee ba mu ñëwaat fi mu jugee woon muy la famille libérale ànd ceeg Benno Bokk Yaakaar dañuy sant yàlla dañ koy rafetlu mais nit ñi dañuy fàtte ni ñun ñoo àndoon ak président Idriss Seck jël réew mi suñu dundee ba mu génn coalition bi tey ñu dem ba 2020 mu ñëwaat ci ñun ànd ak le président de la République dañ koy rafetlu dañ koy rafetlu tapis rouge ak ñi mu àndal ñëpp loolu moo am solo Sénégal dafa toll foo xam ne dafa am dëkk yu nekkal tey lu ëpp ci dëkk yi ngeen ñuy wër yaa ngi dégg kuréel politique yi nu mu demee foofu da ngeen dégg ay xeex ay jaamarloo ngeen dégg sax ay rebelles yi dugg ci ngeen dégg gisee dëkk yu bëri yu mel ni ay Mali ay Côte d'Ivoire ay Guinée tey Sénégal dañu sant yàlla ba nga xam ne dëkk bi dëkk bu am stabilité la politique nu mu yàq yeneen dëkk yi fii dañu sant yàlla ba ki jëloon deuxième ne damay nangu loxo bi nga xam ne le président la tàllal na ma ko ci dialogue bi nga xam ne dialogue national ñu war a waxtaan tolloo 27 points 25 points bi d'accord ci loo xam ne mbirum politique la ci affaire électorale élection te yooyu moo taal dëkk yu bëri te ñu déggoo ci loolu dañu ciy sant yàlla ñu jugee ci ay nit yoo xam ne dañu nekkoon ay adversaire am tey ñu ànd ak moom ci doxalinu Sénégal loolu dañ ciy sant yàlla donc loolu day wane leadership président Macky Sall kenn lu garanteetu ko li am solo mooy Sénégal moo ñu ñor Sénégal mooy loo xam ne tey dafa war a dem ci kanam pour mu jëm ci kanam nag ay doom ñu ko fa mën a yóbbu ci moment boo xam ne yaa ngi dégg ay xale ñu ngi jël gaal yi ci moment boo xam ne yaa ngi dégg ñu ne la am na ñoo xam ne tey ñu ngi toog liggéeyuñu tey lu ngeen bëgg politiciens yi def bu ñu àndul dañuy nekk di jéem a def loo xam ne day taal réew mi day jaxase réew loolu du solution moo ñu joxante loxo comme ni ko président Idrissa Seck dafee comme ñi ñaan lancé appel le président Malick Gakou le président Madické Niang ñoom ñëpp ñu bokk benn langue fii loo xam ne mooy développement Sénégal. buñ dee ñëw foofu yaa ngi ko doon wax léegi si côté immigration mu mel ni sa président toog na benn mandat toogaat beneen mandat tey ñi gis ni réew mi dafay gën di métti si askan bee ko wax suñu samay wax. réew mi dafa métti am na ñu ko mën a wax seen rôle la c'est normal mais ñun ñëpp dañu bokkoon nekk place de l'Obélisque di xeex courant amul woon ci réew mi. mu mel ni li ngeen doon xeex tey nit ñi nee nan moom. même ma ñëw dañoo xeex courant amul ci réew mi. di xeex ndox amul ci réew mi. di xeex bon impayé di xeex tali yu baaxul di xeex loo xam ne aussi ay nit dañuy jógee ba Dakar ci àll yi di ñëw Dakar pour faju wala di ñëw Dakar pour liggéey tey ay na yéwén du ma ne lépp sotti na mais opposition boo leen dégloo duñ la wax tali bu yàqu duñ la wax dëkk bi amul courant duñ la wax bon impayé duñ lan lañ lay wax ay réforme lan lañ lay wax élection bi kañ la parce que seen bopp moo leen ñor falu moo leen ñor. ah mais loolu d'accord naa ci kala. mu mel ni réew dafa am lu ko yor. lu ko yor mooy réew courant ak kii rek dund bi métti na. dëkk bi jafe-jafe bari na. l'emploi des jeunes. tey boo demee ci biir réew mi da ngay dégg ñu ne tey le président Macky Sall ci régime am gouvernement am bay na lu toll ak 1,8 million tonnes ci gerte. 500 000 la digg woon ci mandaam. pas ci chaque année ci mandaam opposition bi ñoo koy jaxase. naan ci chaque année. mais ñun programme bi ñu amoon plan yoonu yokkute la ñu teg ci vision bu leer muy plan Sénégal émergent ànd ci ay bailleurs ay partenaires techniques et financiers yoo xam ne ku dugg ci réew mi gis ni Sénégal ñu ngi koy tabax tey dama ne la ñun ñëpp mën nañ bokk nañ nangu ni dëkk bi am na courant ñun ñëpp nangu nañu ki dëkk au fond du Sénégal ay villages am nañu courant léegi ñun ñëpp bokk nañ nangu ni
président Wade ak ñi fi nekkoon 600 000 la ñu bay ci gerte tey ñu ci 1 million 800 loolu ay sénégalais koy bay Chinois bayu ko ay Ivoiriens bay ay sénégalais koy bay l'emploi des jeunes boo ko dee natt doo ko natt ci est-ce que bureau yi mi ngi yokk ay ñi fay liggéeyoo da koy natt ci biir Sénégal parce que Sénégal Dakar daf ci bokk mu nekk capitale bi waaye bëri na lu ñu xool dañ koy càmbare Dakar moo tax ñu réer boo bëggee xool l'emploi des jeunes da ngay état dafay joxe mécanisme yi permettre xale bi am liggéey tey boo demee ci àll bi gerte bi xale ya koy bay ñebe bi xale ya koy bay dugub bi xale ya koy bay ak yeneen xam nga mbirum gaal yi du mbirum état mbirum social la. mais nit ñi si ñàkkum xëy lan ko may ma ñëw am na koo xam ne dafa tëj atelier am jël gaal yi am na koo xam ne da doon jàngale dafa dem jàngale mbirum gaal mbirum social la loo xam ne la mbirum communauté bi la dafa laaj ñu toog càmbar ko waxtaan ci mais bu ma déggee opposition bi naan mbirum Macky Sall la dañu lëre askan wi récemment dégg nga ki nga xam ne moo jël doom am 14 ans dugal ko ci gaal loolu boo nee mbirum Macky Sall la moom nangu na ni moom moo def erreur dafa juum ku jël xale bu am 14 ans di ko dugal ci gaal pour mu dem géej Espagne parce que boobu nekkatul tey bi ñu ko jugé dégg nga ni mu wax donc nañu bàyyi di politiser l'immigration clandestine l'immigration clandestine mbirum social la mbirum askan la mbirum communauté la nañ ko waxtaane ca penc ma ut ci solution rassurer la jeunesse tey li ma leen di wax mooy li ngay def ba am 500 000 ay la yéwén fexeel nga jege structure état yi ñu accompagner la garantie la FONGIP mi ngi fi DER mi ngi fi leneen mi ngi fi mieux jegeel structure jeunes yooyu ñu waxtaan ak yow jox la orientation bu baax malal structure yooyu ngay lim jeunes yi leen fi tax a toog mais jot tey jeunes yi pour ñu jot si structure yi dafa jafe nan la jeunes yi dafa jot si structure xam nga ñun Sénégal dañ doon dem vers l'information un jeune boo nekkee ci gox da ngay dem waxtaan ak say dëkkandoo waxtaan ak say mbokk ñu jox la orientation bu baax mais est-ce que ña ngay dem di waxtaanal ñoom tanewuñ la non tanewuñ la gis nga structure état foo dem ci Sénégal am na préfecture am na sous-préfecture am na gouvernance lépp loo xam dafa concerné état soo solee sa daal dem fa neneen man dama bëgg a xam yan structure moo am sama région wala sama département wala sama commune ci yoo xam ne yi may dégg ci rajo bi dana la jox orientation boo fa demee la sa cër di nga ko ci am ba tax na loo gisee man la mbirum pénc la du mbirum politique immigration clan dafa jot état bi ubbi ay waxtaan wàcce ko à la base dans les communes dans les préfectures ñu waxtaan ak xale yi. dellu leen loolu lu ma mën a nangu la tey ci. kon reconnaître nga ni manque de communication. non loolu responsabilité partagée la. ki jur sa doom war nga mën a xam ci lan lay dem man gëmuma ni ñu bëri ñooy yóbbu ñooy doon état bi tey li mu mën mi ngi koy def ay la yéwén ku ne reconnaître mi ngi koy def mais boo gisee ay papa yu taxaw ne man maa yóbbu sama doom ci gaal gi maa ngi koy rëccu boobu état yëgul ni sax yaa ngi teg pexe pour yóbbu sa doom xale yi ñuy yóbbu aussi. dama leen di lancer un appel il faut ñu xam ne dëkk bi lépp lu fi nit am yàlla moo la koy sédd ci kaw sa jom ak sa ngoro dëkk bi gis nañ fi ñu ko mel ñoom ala Diallo Picc ñoom Ndiaga Ndiaye yàlla yërëm fan lañ commencé ci lu ndaw lañ commencé ba toll fi ñu toll donc nañu xam ne ñun am nañ ay référence am nañ foo xam ne bu ñu fa jaaree yàlla mën nañ dimbali ñu réussir suñu avenir ba dimbali suñu ay waajur waaye dem ci gaal yi pour dimbali sa waajur soo moytul sa waajur dootul la gis la nga uti woon doo ko am te amaana ñu ngi naan sax boo ko xoolee xaru la donc loolu dama ci ñaaxaat sama frère yi ñaaxaat ci doomu réew mi nit ñi nga dëkk dañuy dëkk dans la banlieue nañu conscientiser la jeunesse xamal leen ni teraanga àdduna la yam waaye bëgg nga aussi saa boo ko bëggee teral ëllëg ngeen bokk nekk nga dugal ko ci kër yóbbu ko Màkka mais day fekk mu gis la donc loolu lañ leen ñaaxaat xale yi ci li nga xam ne mooy immigration clandestine. d'accord foofu la ñuy ñëwee si li nga xamante ne moom mooy sa rôle en tant que conseil municipal mala lan mooy seen rôle si maire bi. ñun suñu rôle defe naa ñu ngi ciy def lu ñu mën ñu ngi ciy bàyyi suñu waar. mooy lan jéem a assister conseil bi xool orientation yi nga xam ne maire mi ngi fal moo ngi koy joxe ci vision luñ ci war a voté ñu voté ko luñ ci mën a voté ñu ubbi ci ay waxtaan ba ñu koy voté rassurer population bi am ci seeni xalaat delloo ko conseil municipal door ko voté. tey am na ñetti poste de santé. mën nga dem laaj ICP bi. am nga sa caméra kon lan moo waral askan bi di kaas. askan wi di kaas parce que ñoom ñoo faloon seen maire. fal seeni conseil municipal. tey jii boo demee ci école ya nga taal leen micro nga ne est-ce que maire mi ngi fay ndox ak courant dana la ne maire fayul boo demee ci école yi nga ne est-ce que maire mi ngi fay li nga xam ne moom mooy gardien yi dina la ne maire fayul boo demee nga ne est-ce que maire indi na fourniture scolaire dégg nañ ko temps yi mën a joxe naa 12 millions fourniture tey boo demee ñoom équipe pédagogique yi fa nekk ak directeur école dana la ko confirmer maire dañ koy xaar ci mu jàppale population rawatina
ñi nga xam ne ñoom la yeewandool mais boo yeewoo maris sa doom jàngewu fi sa doom fajowu fi sa jabar dëkku fi du dem suñu marché yi du fi nduggee kooku mënul xam li xew ci dëkk bi da ngay bàyyi ba 6 heures si ngoon nga ñëw 22 heures nga dellu loolu du maire dañu xaar ci yow nga yeew ak askan bi pour nga xam li xew ci école yi sa doom mën na ne papa suñu école lii am na fa doomu maire mënuñu wax li xew ci école yi parce que jàngewul fii ma ngay jàngee Dakar. kon su may naataable jabaru maire man sama soxna ci suñu poste santé yi day defee visite jabaru maire deful fii visite mënu xam li xew ci hôpital yi. donc loolu keroog bi muy taw yu métti ñu ne maire nga maris kenn wooyewu ko mais tey nit ñi conscient nañ ci loolu bu maire mënut a fay gardien école mënut a yóbbu ay garab ci poste santé parce que xamul lu fi xew. lu fi xew mais fautif boobu fan la ci kan la. non ci maire la. nit mën nga dëkk Bambey mën nga dëkk Koussanar mën nga dëkk feneen. waaye bàyyi xel ci ña la fal ak la tax ñu fal la. loolu tey askan wi ñoom ñooy jugé bi ñu falee ki fi dëkkul. ëllëg ñooy jugé bala moo ci avantage la moo ci inconvénient xam nañ ne maire bu fayul gardien. fayul gardien poste santé yóbbul médicament subventionné wul ASC yi subventionné wul bàjjen gox yi tey xam nañ conséquences yi ëllëg. buñ dee falaat dinañ xam ni kat léegi dañoo toll foo xam ne booy fal da ngay fay ki nga xam ne mi ngi yeewoo ci dëkk bi doomam mi ngi jàng ci école yi jabaram mi ngi dem ci poste santé njabootam mu fay dem ëllëg dina xam ne man kat sama communauté moo fi nekk ñoom laay nekkal lu fi xew man maa ko war a njëkkee parce que information yi ma am mais tey maire boo xam ne loo yëg rek dañ lay yëgal barki démb lakk bu metti am na fii ci kala garage kalandoo yi mi ngi fekk maire këram ba tey ñëwu fa demu fa mais yéen ñi nga xamante ni yéen ay conseil municipal yi jege ko. kon yéen lan mooy seen rôle foofu. ñun suñu rôle bu dee yéen suñu rôle ñu ngi dem ci askan wi. la ñu dégg amu fa ñu ngi ciy def suñu li ñu mën ñu ngi subventionné bàjjan gox yi. mais est-ce que loolu du leen jural jafe-jafe yéen ñi gën a jege askan bi te maire nekk ba maris. waaw mais askan wee ko fal loo ko mën a wax na askan wee ko fal suñu maire la. même si les incompétent suñu maire la yàlla mu ñu ko sédd askan wi jum ci seen palin. mais nee naa la ñun en tant que conseiller maire nekk fi ñàkk fee nekk fii la ñu yeewoo fii lañ dëkk. tey néew na bëri lu ñu am ñu ngi koy bokk gardien école yi ñu ngi koy bokk gardien armée yi ñu ngi koy bokk ñi nga xam ne mooy poste santé yi ak ñi nga xam ne moom mooy bàjjen gox yi ñi nga xam ne ñooy acteurs communautaires yi mais maire def na deful c'est pas important pour ñun li am solo mooy ñun fii lañ dëkk fii lañ yeewoo fii lañ yàlla séddee et puis ñu fier ci aussi dëkk fii. ba tax na nit ñi nañu changer politique tey le mouvement nawetaan ku ne xam ne njëriñ bi ñu am ci population bi. mouvement nawetaan bi ne serait-ce que 50 000 francs maire daf leen ko war a jox. seen alal la seen koom la seen dañ ko voté ci budget bi xëy ko ne bu fi nekkee seen droit la mais tey maire subventionné wul ASC yi subventionné wul bàjjen gox yi subventionné wul réseau communautaire ana suñu xaalis. mais man xam nga lan mooy sama problème ba léegi li ngay kaas nii yëpp te ba pare nekk biir conseil municipal bi ba pare xam li fa nekk te yéen mënoo leen carrément jël seen i matukaay taxawal ko. sa caméra bi prochain conseil soo ko indee foofu di nga fekk lañ fay wax li may wax nii dañ ko wax ca conseil bi 5 ans mi ngi nii maire tabax na mu ne dama tabax 3 salles de classe à 38 millions. ku ne xam na ni 38 millions boo ko amee waxuma la salle de classe di nga ci am sa kër gu baax mën nga ci am école. mais liggéeyuñu pour askan wi am. mais xanaa du yéen ay voté budget bi. mais ñun bu ñu ko voté moo koy exécuté. moom mooy xool ban partenaire ban fournisseur la ko jox ban entreprise la koy jox. mais yéen loolu pouvoir bu ko askan wi jox la. ñu nangu ko. mais xanaa am nañ sañ-sañ bu paree yéen ñii conseil bi aussi am ngeen seen bët di saytu. waaw bu ñu paree am nañ sañ-sañ bu paree. ñu ne ko lii nga ne tuuxal nga ko 38 millions kat. bu doon da ngay tabax sa kër doo ko tabaxee nii. foo xam ne amul table banc waa plan ñooñu may table banc 3 salles de classe yoo xam ne amul table bu baax. amul classe yu baax. tey jii boo demee xool ko ñun la lii matul 1 an nga xam ne lii dafa ñu ci 38 millions. donc tabax dañuy tabax pour enrichir seen bopp mais tabaxuñ pour askan wi. tabaxuñ pour xale yi jàngee ba. bu doon doom dafay jàngee dina ko def classe yoo xam ne classe yu baax la mais 38 millions liñ ci mën a am bëri na. maanaam Malal su may déglu sax dafa mel ni maire si seen kaw naf laa lay dundee. waaw de moom askan wi xam nañ loolu ndax askan wi dem nañ gis nañ classe yi. xam nañ lii koo fi ne 38 millions lañ ko defee dañ naan la régime c'est pas vrai. donc lii kenn mënutul nax kenn. ba tax na dañu bëgg nit ñi changer ni ñuy defee politique. politique jaamu yàlla la politique jàppale sa communauté la mënu weesu dul loolu mais tey en tant que conseil fañ ko war a ñaawlu ñaawlu nañ ko fañ ko war a waxee nañ ko fañ ko war a dénoncer nañ ko. ba pare mieux dañ ko tabax ba pare yoon ñëw toj lépp ndax dañ ko tabaxoon baaxul tey ba mu paree ñëpp gis nañu vraiment amul benn sens loolu ñu fa def amul benn sens mën nga jël sa caméra
dem école Pikine 27 xool li nga xam ne maire nee daf ko tabax 38 millions ay ñetti salle de classe yoo xam ne non seulement ay salle yu ndaw la mais aussi di liggéey bu nekk liggéey bu mucc ayib. fan yi ñu gis ni yéen a ngi doon def seen anniversaire gisaat tey ngumbaay gi nga xamante ni moom la am te mu tere li nga xamante ni moo di ngumbaay. gis nga gars yi dañu naatam lu bokkul. arrêté bi nga xam ne ministre de l'Intérieur def na ñun dañ ko rafetlu te mu gën ci askan wi. mais est-ce que gis nga ne arrêté boobu jaaduwaat na pour mu ñëwaat. arrêté bi yoon na mu ñëwaat. parce que du arrêté boo xam ne politique la arrêté boo xam ne ñi ko sàkku mooy ministère de la santé ak ñi nga xam ne ñoom ñooy ne yor mbirum wér-gu-yaram. mooy professeurs yi nga xam ne ak docteurs yi nga xam ne ñoom ñoo loolu. ñoom ñoo ne état du Sénégal jëlaat leen seen matuwaay ci mbirum mbas mi mooy nañu moytu milieu public yi ndax mi ngi ñëwaat mu ngi yokk comme ni ñu ko gis dëkk yu bëri. loolu état mënul lu def loolu maintenant. ñu wax ni Macky Sall président Macky Sall moo doon def les musées loolu yëpp ay wax politique la. mais tey boo seetaanee vidéo yooyu xam nga ni dañoo respecté mesures barrières yi. toogaay bi gis nga ko ku ne da nga toog dañuy respecté espace yi am na 1 mètre. ku nekk aussi toog nga fa nga war a toog def nañ cérémonie bi ni mu gën a rafetee et puis jeex na loolu ñëpp dañu war a suivre loolu bu mënul ñàkk nga def cérémonie nga def ko ci anam boo xam ne moom la ko yoon santaane. mooy nga def ko espace boo xam ne ku nekk toog dafa si toogaay 1 mètre sol sa masque. booy dugg nga laal sa gel sooy génn nga laal sa gel loolu terewul ñeenti programme li ñu pré mooy lu mel ni terrain football yi lu mel ni ndaje yi nga xam da leen faral di am ngénte yi lu mel ni dëj yi loolu nga xam dañ koy am mu am ay événement mu nekk événement loolu la yoon tere yoon terewul nga dem marché yoon terewul nga dugg oto yoon terewul nga dem ci salle def sa liggéey yoon terewul nga dem restaurant li mu tere mooy boo ciy dem am anam boo xam ne nga respecté comme ni ko yoon waxee. mala la moo la xiirtay social yi. ñun lañu judd di fekk suñu papa def lu baax. ñu yar ñu ci jànguñu si xëy na nit ñee ko yóbbu ci wàllu politique mais ñun tey suñu cër mooy bu ñu yeewoo war nañ xool suñu dëkkandoo yi war nañ xool suñu commune lan moo fi nekk moo waral lépp lu ñu am dañuy fexe bokk ak ñoom mu néew mu bëri ñu gis ne vraiment li ñu am ba ñu ngi koy bokk ak ñoom donc loolu moo tax ñu koy def. ci social yi gis nañ ci ay bébé de l'année gis nañ ci yeneen xeet ak yi nga xamante ne waaw xam nga boo demee Dakar dañ fay gis ñu def bébé de l'année ay arbre de Noël. ren mooy suñu 2e édition dañuy defaat bébé de l'année dañuy def arbre de Noël incha allah dina leen ci invité te loolu ni mu amee muy lu baax di am feneen war na mën a am fii. gis nañ bi ñu ko defee fii bàjjen gox yi ñoo ko porté rafetlu ko aussi. incha allah le 26 décembre danañ def arbre de Noël comme ni ñu ko doon defee mais ci anam boo xam ne du bokk ak affaire Covid bi. ci beneen anam lañ koy defee li nga xam ne bébé de l'année 31 décembre suñu ñetti poste santé yëpp. dañ ci ànd ak ICP ak bàjjen gox yi xale bu nga xam ne dafa judd ci journée bi wala mu judd ci avant minuit bu ko defee ñu décorer ak sa yaay jàppale la xale bi nga xam ne moo fi judd woon daaw aussi ñu indi ko jox ko ay cadeau jàppale yaayam aussi xool xale bi ban nan la toll nan la mel encourager yaayam pour mu gën ko sàmm. à part foofu dañoo gis ne tamit yéen a ngi si côté Almeru Thiaroye seen rôle si Almeru Thiaroye. Almeru yàlla mu ñu ko sédd ñu dëkk. ñu di jaamu yàlla ren mooy 24 ans ñu koy bay. yàlla dama ñu aussi ñu jël en charge ki nga xam ne mooy gardien bi di ko fay par weer di ko jàppale ci li nga xam ne moom mooy nekk nam foofu parce que aussi ay jullit la ñu diine moo njëkk a wax ni bu seen kër dàq bërëbu diine yi te bërëbu diine yi du lenn lu dul jàkka yi jumaa yi ak li nga xam ne mooy armeer yi donc lépp luñ ci def suñu bopp lañ ko def en tant que musulman en tant que aussi acteur communautaire. waaw bu ñuy ñëw léegi laata kii gis nañ la tey yaa ngi woon Almeru Pikine ci li nga xamante ne moom mooy nettoyé bi tey ñu gis sa rôle en tant que responsable politique nga futteeku mel ni jeunes yi tey jàpp ci liggéey la moo waral loolu. c'est normal parce que ñun fii leen dëkk ay jullit lañu comme ni ma wax léegi rek suñu benn frère Doro Gaye moo ne Malal dama bëgg a appuyer ñi nga xam ne mooy comité d'organisation bi def armée yi ñu yóbbuwoon fa ay ndox ay masque ay gel ak yu demee ay eau de javel yóbbu fa aussi ay biscuit parce que nit ñi fay liggéey lekk ak naan andiwu leen fa waaye jumtukaay biy liggéey ay rato yu demee noonu soxla nañ ko moo tax ñu yóbbu ko fa di profiter aussi di remercier monsieur Doro Gaye ci action boobu mu def di ko ñaanal yàlla saa ñu fi teew ko at yu bëri yàlla barkeel liggéey ba mu yàgg di ko mën di ñaanal aussi ñëpp ñi nga xam ne ñëw nañ fa liggéey ko fa muy ay Baye Fallu Kara yi mooy Baye Fall yi nga xam ne ñu def Pikine ak ñi nga xam ne mooy taalibe yi daayira taalibe cheikh yi ñeseen yi tey ñëpp ñëw nañ daayira Maam Jaara yi ñëw nañ ñëpp ñëw nañ vraiment mu nekk lu am solo li ci def mooy yàlla ko yàlla barkeel ñu teew ko at yu bëree bëri. Covid 19 ñu gis ni amoon na fi ñu jëloon si ay mesures barrières askan bi bekk jekki bàyyeeku président bàyyi lépp tey ñu gisaa mesures barrières yooyu même moo ñëwaat yan kàddu nga am ci porte en tant que mooy damay dellu di ñaax sama bopp ñaax sama waa dëkkandoo di ñaax askan wi nañu dellu nekk ci li nga xam ne moom la état du Sénégal tëral mooy nañu sol masque yi nañu raxasoo gel yi. mais est-ce que dina yomb ak bu ñu ñëwaat par rapport ak askan bi nee na waaw dina yomb di yomb ay dil xam nga xeex moom booy xeex mbas xamoo fooy tàmbalee fan nga yem xeex la xeex da ngay ñaax askan wi kon ne di leen ñaax koo xam ne aussi comme ni ñu koy defee am na loo mën a jënd may ko sa askan fa nga dëkk ak foo xam ne yittewoo nañ ko nga defal leen ko fu mel ni centre Jacques Chirac
fu mel ni ñetti poste santé fu mel ni école yi à partir de semaine prochaine danañ fa demaat jàppale leen comme ni ñu leen jàppale woon jàppale leen ci li nga xam ne mooy gel muy eau de javel muy li nga xam ne aussi moom mooy ay masque pour seen liggéey gën a ñoŋ gën a baax ndax ay milieux yoo xam ne milieu public la yoo xam ne askan dañ fay daje ñii dañuy ñëw pour faju ñii dañuy ñëw pour jàng ñii dañuy ñëw aussi pour def seen activité waaw mu mel ne tey si askan bi gëmul ni ba léegi Covid boobu existe pour ñoom état daf si sukkandiku pour mën si liggéey xaalis ñenn ñi si boppam sax ba si biir Covid boobu dañ siy liggéey wecc ndax bëggun sax mu jeex ndax wecc non gis-gis la yàlla day génne weeru koor sax am ñu ne sama sëriñ laay déglu yàlla day def dara am ñu ne non gëmuma ko am na lu ne ci ginnaaw donc yàlla comme moom moo mënta am te bu ko neexoon am ñëpp mu def ñëpp gëm yàlla moo bëgg moo defee noo xam ne am 99 tours amul 100 tours moo ko def yàlla moo def aussi ñii dañ koy gëm ñii duñ ko gëm kon du benn décret président Macky Sall mooy am mu def ñëpp gëm ko li am solo mooy nañu continuer di ñaax askan wi ci mbas mi continuer di encourager ñi nga xam ne mooy borom blouse yu weex yi mooy suñu médecin ak si ICP yi ci taxawaay bi ñu am pour xeex mbas mi vraiment jëf naa ñëpp bu ñu ko defee yàlla mën na jëme yàlla jële ko fi mooy gannaaw si seen président xawoon na boykatal ñi nga xamante ne mooy ay adversaire am dese ngeen benn adversaire donc bi nga xamante ni moom moo leen te muy Sonko yan kàddu nga am si Sonko waaw yéen a def ñooñu adversaire ñun non xam nga ni Sonko ren moom mooy seen adversaire bi leen gën a të donc moo jaaxal moo tiital sax seen waa parti bu dee ci wàllu politique ngay wax ki amul groupe parlementaire à l'Assemblée nationale mënul nekk chef de l'opposition benn ñaareel bi ki jëlul premier jëlul deuxième mënuñu tiital mais jël na troisième waaw xaaral mooy sa gis-gis la yow mais ci politique laa wax ki amul groupe parlementaire à l'Assemblée ci élection yi weesu jëlul premier jëlul deuxième kooku mënuñu tiital ñu am solo ñun ñu ne askanu Sénégal la askanu Sénégal li ñuy xaar ci ñun nañ ci nekk ci loolu lañ nekk c'est le temps de l'action ëllëg askan wi moo ñuy évaluer pour xool est-ce que ñi mérité nañ ñu jox leen mairie wala ñu jox leen député wala ñu jox leen président de la République waaw nag malal nag foofu nag xam nga am na fu ma mën a ànd ak yow mais benn côté tey ki dem ba présidentiel déposé ki nga xamante ni moo dem tey ba nga xamante ni yenn parti APR si boppam ñenn ñi mënatunoo nelaw kooku tey boo nee mënu leen tiital non yow yaa jàpp ne mënatunoo nelaw non parce que loolu ngeen wane sax est-ce que moom maire la est-ce que conseiller la mais loolu yëpp amul actuellement ñu ngi ko daan président dañuy waxtaan am na ku naan président Bougane Gueye Dany oui bien sûr am na ku naan président mais moom moo si gën a visible parce que moom moo dem waxu slogan nga may wax waxu slogan nga may wax non bul ko jàppee waxu slogan waxu li nga xamante ni mooy réalité askan bi li ñuy wax mooy la ñu voté nattukaay bi gën a wóor mooy assemblée nationale wala conseil municipal wala maire wala député moom nekk na député plus fort reste la ko nekkee ma nangul ko ki nekk plus fort reste jël ndaare nan la may tiitale xam nga am solo askan wi nga xam ne ñooy fal di folli mais est-ce que présidentiel jël troisième ma ñëw lu tax bëggoo wax ci deuxième bëgg ma wax la ci troisième bi nattukaay bi gën a wóor te logique te xel mënu ko nangu mooy nit ku amul groupe parlementaire à l'Assemblée nationale du conseil municipal du maire nekkul koo xam ne moo jëloon premier wala moo jël deuxième ci présidentielle yi ñun mënuñ tiital ma dolli la ci ne la ñun bi ñu nekk opposition président Macky Sall conseil la maire la dafa delloo woon lépp dem ñu joxaat ko lépp mu téye ko ñun bokkuñu ak activistes yi du benn ba tax na ñun askan wi ñu ñor askan wi ñoo ñu fi indi su fi jógee ëllëg du ñii ñoo ñu fi jëlee mais askan wi ñoo fi jëlee te gisaguñu élection ñëw fi askan wi jàppale wuñu amul élection yu weesu yëpp ñun ñoo jël premier tey bu ñu nee ba am deuxième bi nga xam ne moo toppoon ci ñoom rejoindre ñu ay la yéwén gëm naa ni incha allah ñun ci logique boo xam ne sénégalais ànd nañ ci ñun tey fi ñu jëm mooy budget 2021 bi ñu jëm incha allah ñu fexe mu nekk loo xam ne liñ ci xayma ñu ngi séntu pétrole ak gaz ñu ngi séntu jëmaat ci croissance boo xam ne day métti parce que yàlla jàppal nañu mbay bi ren baax na ku bay 1,8 tonnes li ministre wax sant yàlla la. ñu ngi ci yeneen perspective ñu ngi jëm ci organiser wu noo xam ne dañu xeex mbas mi. pour relancer suñu économie. ci vraiment ci loolu lañ gën a nekk ci politique politicienne boo xam ne di wax ak ku jëloon ndaare koo xam ne du conseil municipal nee na candidat la nañ bàyyi ba 2024. ñun instant yi waxu local yi moo ne suñu kanam. waxu législatif moo ne suñu kanam si local boobu laay ñëw yéen a ngi si élection locale yi di waajal nan ngeen koy waajalee.
ni ñu koy waajal mooy comme ni ñu waajal élection yi ba ñëpp nekk benn ñu tànn suñu candidat dem gagné élection. mais est-ce que dina yomb si yéen fii que ne tey yéen ñi nga xamante ni yéen a sekk biir Pikine gi sekk caare geek yëpp. loolu moom politique ñoo ànd am na parti yoo xam ne kenn buuxandiwu fa. am na parti yoo xam ne kenn xëccu mais yéen seen parti kenn dafa nangul kenn jiitu moromam. waaw mais teew ñu ngi gagné mais buñ ci yegsee dañoo organiser wu dem gagné élection yi comme ni ñu ko mos a defee. politique moo demee noonu mais li am solo mooy ñun créé wuñ politique am na lu wees lu fi jaar mais li am solo mooy saa yu élection jotee. la grande coalition danañ toog waxtaan seen bi déggoo ci dara après dem ci yàlla man ci dem. est-ce que Malal pare na tey pour jël maire bi. man je suis candidat ambition bokk man je suis candidat loolu ñëpp xam nañ ko. Djiddah Thiaroye Kao ñoo ne da nga war a ne candidat suñu maire mënut a dëkk Maris yéen ngeen dëkk fii defal li ngeen def te du ngeen ne candidat li ci des nag pan coalition laay demee ba ñu yegsi ci incha allah mais man nangul naa Djiddah Thiaroye Kao candidature bi nga xam ne nee na naa ko nekk. incha allah nekk maa ngi ànd ak ñoom di bay suñu waar ci terrain bi ñu ngi jàppale askan bi. ñun ñoo gis ñu ngi nekk ak ñoom ci lépp loo xam ne seen jafe-jafe la. bu ma askan bi maanaam il faut nga nekk candidat dama leen koy nangul maintenant buñ ci yegsee nan lañ ciy demee loolu yegsee guñ xamaguñ sa élection ya kañ la. xamaguñ ban date la xamaguñ si naka lañ ciy demee. yan kàddu ngay tëjee. yi may tëjee mooy di ñaan yàlla aussi jàppale ñu ba situation bi réew mi nekkee. mooy mbas mi yàlla jëlee ko fi vision bi ci président am ak bëgg-bëggam yàlla jàppale ko ci ba nga xam ne askan bi yëpp dinañ suivre loolu lépp nekk nañu ko ci Sénégal.